peut-être doo ko gëm mais un jour sa papa ak sa yaay jàpp nañ ko di nga tekki fa teral leen sans même xam lu war a xew suba mbégte la di gis sa doom muy màgg chaque jour mais léegi màgg nga et bu heure bi jotee pour nga jóg liggéey ñafe def nga ko mais quelque part en cours de route nga changé nga bàyyi ko carrément kenn xàmmeetu la parce que da nga am ay problème àdduna et tu as décidé de tout abandonner maintenant yematoo foofu yaa ngay tuumal ay nit naa ñoom ñoo tax nga échoué. amoon la benn affaire boo xam ba pare mooy dund bi yombul ay yombul ci kenn et soo yaakaar ne mu dal la nga bàyyi mu la ci génne da ngay nax sa bopp du la bàyyi jamais chaque jour day continuer di métti. toi moi n'importe qui personne ne frappe aussi plus fort que la vie. l'importance nekkul nga mun a door a faire mais nga mun a encaisser pare continuer di avancer c'est comme ça qu'on gagne noonu la ñuy gagner. li ngi toog fi naan sama mbokk bi dama bañ sama vengé bëgguma gars yi ma catu dañ may xeex loolu affaire yambar la loolu affaire ragal la tu veux plus que ça loolu du yow say famille dinañ la bëgg ak décision boo mënti jël mais saa yoo abandonné sa rêve ta vie ne sera pas une vie leneen lay doon. fixer ay objectifs ci sa dund et defal tout pour atteindre ko loolu moom moo la war et moom mooy sa devoir.